صبرتني عن كل مكروه لدى كوني غريبا وأطبت الخلدا صبرتني عن كل ما لا ينفع من المباحات وكنت أدفع صبرتني على امتثال أمرك سقت لغيري العدا بقهرك قهرت لي نفسي قهرت لي هواي والسوء والإدلال سقت لسواي منك تزودي إلى الجنات بما لي اخترت من المنات زهدت في الحرام والمكروه بعصمة كانوا يورنا جنن يناينا ngir mbar ma dem aduna jeena baneex ba jeena dëddu ko jot na ngir Bamba dem na aduna weet na kanoom ya war na jënan yanaay na ngir jàkkaawar addunaay sa ndam balalaawar bëgg laa nax ba war la rekk dilim nar jàkkaawar addunaay sa ndam balalaawar bëgg laa nax ba war la rekk dilim nar ku mu àndal lu yàgg-yàgg dalay war jëkk ko war nag murus ba dee di sa tiitar jàkkaawar addunaay sa ndam balalaawar bëgg laa nax ba war la rekk dilim nar ku mu àndal lu yàgg-yàgg dalay war jàkk ko war murus ba dee di sa tiitar kuma àndal lu yàgg-yàgg dalay war jëkk koo war murus ba dee di sa tiitar war na ñoo xam ne ñoo la ëppale kàttan ëppale yëf te seeni biir ëpp say biir war na ay wàlli yoo ki boor wari kàngam wari baadoola war giit wari yeefar war na feraw na ak ñitam ñi labal leen baaru xal suum sànk leen ba ñu réer mër wan Qaaruuna ak këram nga ci biir suuf te da daa wax ci serula amee gi jur war na Namruud ma sànni woon sunu maam Ibra ci biir naari yoo ko rendi ci kéebar te boromu ngeele woon ba ma sonaa wute xeex ak borom araski di xayir war gi saa koonira masaatil imaada mbagg muy ajjanaam ci àddina mi far àddina génne Abraha ñu ko toppoon lu ko dal Makka ñey la Abraha daawar doji si ginne leen janaawi abaabil sànni boobee ba ñépp jéende dañoo xer mooy ki bëggoona mabb Kaaba ga ngir yàpp kilifa Makka yàlla daldi ka fay far war na bal am ci guur yàlla la bokkoon war kañi wooye baawuraay ma doon mbër jàpp Lat Joor mi jaaxaloon nasaraan bi ma nga des too deqale ña ko daadar te Kajoor ak Bawal la dàmbale woon fii di damel teeñ te tey ci wéel la ca géekër ndax damel Samba Lawbe war ko Tiwaawan te damel Samba yaay faale nga des Ndar addina génne albureeku njobootam war ko muy dox ci wàllu penku ba deefar jéeri joor ndeelo ñoo ko yóbbu ba jàngeen dal ka fay war mooy tubaab bi ne am xar bëkk démb la jot belees lu fi doonoon député réew mi war ka war ña ko daawar te daa falli waaju ko neexut di commandant di chef di maire di borom Ndar li ma am benn wala bu ñuul musu koo am di ci nguuru Farañse moo ni tiitar yaar yooni wàcce waaxum Ndakaaru mata waaroo ci képp kuy waaru ci biir wala yoon jëmi buutu wala di accès di kuñ wooye ji Farañse ministre ndeka mu jëm Ndakaaru seen kaneejum keelong yaag musique ki tambur kero góornoor caxaadem yi la bokkoon bu ko yedd dañ ko bini leesar seeraal daal di wax kar ci jiital di ko maajal di leen commandé ma ngay ser mu taxaw temm tey commandé ci jeeseem ne ju kaw naaru góor yeewuris gor officier capralem kero og dee seem kalaat ak masuur ñépp ko siiwër mi ngi naa lar mu sur l'épaule
mungu naa leen gardiw couche Europe ana amar yi ko ñaareel nag jëmmam ji kenn sañu koo gis dañu koo ber ci biir wagow ñu kaadar ñeena deena ñii ne wopp na ñii na duku dee wopp ni dañuy pëti war ci bali sek mu jëm gi laa bàyyi duniya munu maa nax dinaa kawar bala maa war te bu doon soxna te mi xëy bay baatam te bu doon doxit dinaa fi deeg lu ma marmar lu ma liw si doon bala ante di mel nit bu ma sangooti maa ko bance ne leen biir su ma doon lab ci la gi géej mu di gaalit du ma labbanti naa fi deeg sama kër gaay jaañ ay gi démb yéena ko lekkoon gaay juuf boo féete ooxi jakawar addunaay sandam balawar fas yéene liggéey bi mu duggee xalwa néeg boobee mu duggee xalwa Serigne Darou Assane la ko liggéeyloo woon kon yaakaar naa ne seen diggante ak Serigne Touba yaakaar naa samedi ak dimanche la bis doxu ci kon nu maa si déglu kaddu Serigne bi. waaw jërëjëf sëñ Bass noonu rek laa ko waxee dama mënta wax waaye sëñ bi yow mi bakk nga njàgg ndax li nga wax ci sëñ Darou Assane danaa la ci dollil ci sama dég-dég ci mag ñi boo xam ne lii fu ne mën nga ko faa wax ñu wax ne dañoo mas a toog ci njaarim fi wetu sëriñ bi naan di wàlliyu la parce que ba yàgg sëriñ bi àddu ci ne leen Assane de xaw ma wàlliyu la am déet waaye juboon ak boroomam waaw ñu dellu toogaat fi wetam di wax murid saadix kan mooy murid saadix du takkusaan ànd ak moom ak ñeneen ci buntu kër gi mu jàpp ci ñaari xel mu fekk ma ànd ak sëñ Mbacke mu ne ko Mbacke mu ne ko Assane mu ne ko Mbacke mu ne ko yàgg yéen ñaar ñi na ngeen ma féete nii ma ne muy bët na ngeen ma féete nii wetu gànnaar na ngeen ma féete seeni kër itam bu demee àjjana it ñooy jàkkaarloo kon loolu gannaaw yaa wax ay dem ba ñaari nag kon neex na ko jël doole man nag bari man maa wax jàmbaar ji nga xam ne moom ngeen ñëw kër nit mënta tagg bopp ndax gannaaw maa ko waaye ku mu bokkal sukk jébbalu ci sëñ Touba jébbalu ci sëñ Touba maanaam moo la ndax daf daa wax ñii leer na leen mën nañoo dégg li may wax daf leen ki nga xam ne moom ngeen ñëw kër nit mënta tagg bopp ndax gannaaw maa ko waaye ku mu bokkal sukk jébbalu waaye jébbalu ci sëñ Touba jébbalu ci sëñ Touba maanaam moo la man ndax daf daa wax ñii leer na leen mën nañoo dégg li may wax daf leen daan wax man Ndiaye Assane jëkkantewul ay taalibe ak taalibe lay jëkk dégg nga man Ndiaye Assane jëkkantewul ay taalibe ak taalibe lay jëkk kon loolu moom doy na ci seet kon sëñ Ndiaga. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu bokk jullit yi bokk taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di wax ci làmmiñu Serigne Cheikh Ndiaye Momadou Assane mu nekk kër goo xam ne si ci kër yi sëñ Darou Assane yi genn la di doon wax ku ñu wax sëñ Momadou Ndiaye Assane ñu daa ko wax sëñ Momadou Ndiaye Juma ndax sëñ Mourou Moussa moo ko joxe woon ci jumaa ji loolu nag tey jii di bisub sëñ Darou Assane télé Al Mouridiyyah Al Bichri ñëw fi tey di siyaare topp itam kër yëpp ngir bëgg lu baax ñu fekk fi nag Serigne Cheikh Ndiaye Momadou Assane ak rakkam maanaam ñoom ñëpp ñu di leen siyaare di leen gërëm di leen sant muy Serigne Bassirou ak sëñ Moustapha ak sëñ Khadim ak sëñ Cheikh Gaynde ak seeni rakk ak jigéen ñi di leen xamal ne rek ñëw ngeen ci pàkk boo xam ne si ci pàkk yi nga xam ne si pàkk yuñ gërëm ci la bokk ndax borom pàkk bi di moom moo ma waxal boppam ci gémmiñam ne ma sama kër gi baa defe woon tuuti na ma ne ko ah ma ne bu ma ko doon kii xam naa danaa ko yokk mu ne ma gu rëy la ma ne ko ndax lan mu ne ma bi ñu nattee dëkk ba noppi sëñ Bay ne fii sëñ Cheikh dafa woo sëñ Bay Fallou ne ko na nga wutal fekk sëñ Bay damaa bëggoon a wutal ab loo
waaye ne sëñ Cheikh Mbacke woo sëñ Bay ne ko mën Ndiaye Assane nag moom bu ma sori ja nag te sëñ Bay nekkub daanokat daal ni ko gannaaw nee na ma bul sori nag yow yaay dox sama digganteeg moom daal di koy jox kër gi looloo tax kër gi toll nii waaye ab loolu lañ ko waroon a jox waaw bi nga xamante ne dikk na ci daara sëñ Modou Moustapha di ko lëggéeyal sëriñ Modou Moustapha ci boppam moo xam ne defal na ma loo xam ne si jenn doomi soxna musuma koo defal waaye danaa def ci moom lu ma mus a def ci jenn doomi soxna ne ko mën Ndiaye lu riir wut si la na nga randu te wàcc koog man kon loolu doy na lépp beneen bi ci lëggéeyu boppam bi mooy li nga xam ne moom bi nga xamante ne nekk na jëwriñu Cheikh yëpp ci kër sëñ Mbacke Soxna Lo gii ndax ñaka jekk jëwriñu Cheikh la ma soon a nekk fu mu ma soon a nekk ndax am na ku ñuy wax Baye Mor Fall Beyti ak Baye Cheikh Diop Diaker ñuñ xam leen ndax kii bindkat la kii moo nekkoon Beyti ku ci ne bi nga bokkee moom daara sëñ Moussa daan wax ne bu ma ko xamoon nii du ma àgg sëñ Moussa ci moom laa yem waaye nag mu mel ne liggéey boobu it bi mu fi dikkee moom ab école woon boo xam ne da doon wan nit ñi wan ni ñuy defee ak teeli bi ndax daana wax sama mbubb dama ciy xottiwaale ak basan day ñuul te du gudd ak deremet du ko takk ci dënn ci ndigil la koy takk daana wax itam liggéey laasu liggéey làqal ci ko dee raxasu liggéey laa xam ku mas a liggéey loo jox na la ba nga doyal loo wax dana ko def mas na noo dem récital ñuy séddale ñu togg añ yi am kum soññi mu ne ko damaa xiif dafa dikk fekk ma fa man ak ko ñu wax Mor Seck réew mu laaw daal di suñ kaw ne ma yéen bu ma deewoon du ngeen ma donn lan moo tax may liggéey sëñ Mbacke Soxna Lo may soññi nit mu ne ma daal ne waaja fay naa la suba aw nag te suba sa daa jëndi woon ak récital andi ko ñu rey ko ndax kooku ne ko woon damaa xiif waaw wax na itam nag ne man ngaa dem rajo Sénégal wax ko ne saab sëriñ a ko wax nee na benn sëriñ bu mën a defar ab teeli bi ci lu dul teeli bi ba def dara nee na loolu amut nee na mën naa def tuuti nag sëriñ ba dëgg ca def ca lu ko soob waaw nee na mën naa def tuuti sëriñ ba dëgg ca def ca lu ko soob dadaa wax man ku ma topp dooma bi daal leen wax ne du ma fi bàyyi lu teeli bi dara sëñ Bass mi da ko daa wax ne ko nu mën a toll da nga nu fi bàyyi lu ëpp lii la fi sëñ Daaru Asan bàyyi loolu waaye moom jenn jëmale nee na itam sëñ Mbacke Soxna bi mu àndaloon lu mu ko wax mën na ko nee na xanaa lu mu ko waxut waaye lu mu ko xis nga ci làmmiñam daana ma ca yónni bu ma demee ba agsi day dikk taxaw fee ne ma ndax gis nga ko ma ne ko mu ne ma taxawlu foofu xool ma bu dikkee ne ma ndax jox nga ko loxo mu daa mu ne ñëwal jox ma loxo bi it il faut ma martiyel li bu ma ko nettalee li sëñ bi wax lépp ba noppi mu ne ma man de jaaxal nga ma ndax man lu ma sëñ bi wax du ma ko dégg man nag yow nag lu mu la wax dina ko nettali daal ne ma njàng ma ne mu ne ma Cheikh Rafal képp laa ñeel ci teeli bi te lu ma mënee lu ko yàlla dimbalee la waaye yéen a ji xol bi bëgg naa ko lool moo tax ñee naa ko lool ci ak teeli bi teeli bi bu ne it boo yeew fu see yaay yeew fu waaye moom mi ngi woon ci lim nekkoon liggéey ak jaamu yàlla fu mu mas a dem ci adduna rek wane na fa njàmbaar gi Mamadou Assane la tudd saahibul Makkata wal Madina loolu la ko sëñ Daaru Asan tudde woon risaatal ñi mujj a dem gannaaw sëñ Bay ci la ko sëñ Abdourahmane Ndiaye rakkam ju baax je leere la woon noonu léegi nag moo tax képp koo xëy si ab taalibe murit nga waaye nag waxuma la boobu waaye nag boobu Daaru Ndiaye nga waaye nag boobu kër sëñ Ndiaye Assane gii nga loo def lu dul ak njàmbaar liggéey ak jaamu yàlla waye fa yaatu tabe xamal ne defoo li nga war a def te ak taalibe nag moom du nekk du tànnal boppam sëriñ baa koy tànnal maanaam du nekk doone sëriñ bi daa war a mel nii sëriñ bi nu mel noonu la ki ko defub sëriñ moo ko féete fépp te kër goo dem itam boo fa deful la nga fa war a def kër sëriñ boo dem la fa nekk taalibe yaa ko fa def kon nag noo ngi ñaan taalibe yëpp ñu bokk ànd liggéey sëñ Tuubaa ci liggéey sëñ Daaru Asan ci kër sëñ Ndiaye Assane ndax kat nanu xam ne ku sëñ Tuubaa tànnal buntu ne la fii la boo fa duggul feneen foo demee aw doñ nga fay fekk te bépp sëriñ boo xamee si dem nga ci këram jébbalu ci moom sëñ Tuubaa la tànn ca asal ne la àndal ak sëñ diw ndax demel Samba Law ba war ko tiwaawoon te demel Samba yaay faale nga def ndar addina génne albureeku njobootam war ko muy dox ci wàllu penku ba deefar jéeri joor ndeelo ñoo ko yóbbu ba jàngeen dal ka fay war mooy tubaab bi ne am xar bëkk démb la jot belees li fi doonoon député réew mi war ña ko daawar te daa falli waaju ko neexut di commandant di chef di meer di borom ndar li ma am benn wala bu ñuul musu koo am di ci niiru français moo ni tiitar yaar yooni wàcce waaxum Ndakaaru ma tawaaroo ci képp kuy waaru ci biir wala yoon jëmi buntu wala bi accès di kuñ wooye ji français ministre ndeka mujjum Ndakaaru seen kaneejum keelon yaag monsieur ki tambour kero gouverneur caxaadam yi la bokkoon bu ko yadde dañ ko bi ni leesar seeraal daal di wax kar ci jiital di ko maajal di leen commandé ma ngay ser mu taxaw temm tey commandé ci jeeseem ne ci kaw naaru góor yeewuris gor officier caporal kero og dee seen kalaat ak masuur ñëpp ko siiwër